salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah siyaar ñuy rafetlu bu baax a baax commentaire yi nga xam ne mu ngi ñëw ci suñu page bi. di la wax ne ñu ci am mbégte bu baax a baax di la wax ne adresse bi moom moo nekk fële ci cité Aline Sow bi nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone yi ba léegi moom moo nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 857 67 853 67 95 sëñ bi kii dafay wax ne dafa am doomam boo xam ne ni bi mu fi génnee dem ci àll bi am na fa lu toll ni fukki at ak ñett léegi mu bëggoon waxtaanee ni ñuy def ba muy wocc ku dem ni ñuy def ba mu ñëwaat. mooy wocc mag ñi daan nañ ko def léegi nag xeetu xam-xam yooyu dafa doon xam-xam yu raar mën nga ko fekk nag téere yu bari waaye mag ñi dañ cee yoroon yoon yoo xam ne tey buñ ko defee nit ki bu ñëwoon war a jéggi ndox fekk gaal ya dem day tëmb ci biir ndox mi ñëw loolu dafa dansal. moo tax mag ñi ñenn ñi ba ñuy dee dañ koo deewaaleeg waaye waxuñ ko. xalaatuñ ko sax génnewuñ secret bi mukk xalaatuñ ko loolu dafa doon lu doy waat loolu beneen mbir la dem ba waaw moo tax yooyee suñu boroom dogal nu defal ko niñ ko war a defalee jeex na léeg-léeg nag nga gis nit ñëw xam nga dafa doon xam-xam yu doy waat lii di woot déddale nopp du ku ne nga ko war a defal léeg-léeg nit ñëw ne la kii sama doom la daa dem ba noppi mu bëgg mu ñëw mu taw a ñëw te fekk kookee du doomam doomu wujjëm la dafa tukki di fa am dara mu bëgg mu agsi dikk Sénégal sonnaat nekkaat ci galère yi mu nekkoon ba dem léegi nag yow sëñ ba nga tëb dugg ca lor doomi jàmbur te xamoo moo tax suñ jigéen bi xam nga tey doo def lu ku ñëw nga seet te léeg-léeg nit ñëw waxee neen doo fa nekk di ko di dute daal man damaa jàpp ni lu waay wax rek dëgg la man yu baree bari dama ci du nekk di sonn dégg nga dañuy ñaan yàlla musal ñu ci ku jubadi looloo jaral ñaan dégg nga loolu rek nga mën ñaan yàlla musal la ci ku jubadi ndax ku ñëw di wax da nga koy gëm di ndax da nga jàpp ni nga mel la ñëpp mel te da nga jàpp ndax mënoo fee nekk sa àdduna yëpp nga koy ñaaw njot ma loolee du sotti léeg-léeg nit ñi dañuy def loolu dañuy ñëw ci sëriñ def léegi kañu wooj nag mu ñëw topp foog ni moom sëriñ a yàq àdduna nangam ak nangam ndax fekk loo sëriñ ba xamul sax lan moo taxoon mu doon def loolu ka ko yàq nga ko jege dégg nga mbiru ñaan dafa mel ni paaka tey paaka am na ñoo xam ne boo leen ko joxe liñ ciy def mooy dañ ciy dagg lu am njariñ dañ ciy dagg xaal wala ñu dagg ci orange wala bom wala banaan dagg ci yoo xam ne day jëriñ doomi aadama am ñoo xam ne tey boo leen joxee paaka li ñuy njëkk a xalaat mooy dem agressé fitnaal nit nangu alalam loolu la ñuy xalaat ci paaka bi dégg nga wala naa fekk ab bëyu jàmbur wala xaru jàmbur ma ray ko jëfandikoo daw loolee la ñuy xalaat ci paaka dégg nga noonee la amee si àdduna nit ñoo xam ne tey si asaar lu bon rek ñoom bu ñu demee sëriñ li ñu njëkk a xalaat ku ñuy yàq bu ñu dajalee xaalis ku ñuy yàq la ñuy wër dégg nga moo tax léeg-léeg nit day ñëw di sàkku kaaraange gi waaye damay kontaan damay bëgg ndax damay xam ne kii mucc na waaw xaw ma kan waaye mucc na waaw dégg nga moo tax nit ñi nañuy wut kaaraange woot nag mag ñi tey nit ki bu demaan ba dem nga yàgg mag ñi dafa am yoo xam ne buñ ko liggéeyee yooyee ma ngi fi gis nga mbir mi li ci gën a doy waar sax mag ñi nee nañ bu fekkul foofu lu mu war a jël ñëw su fekkoon gaal la day dugg ci ndox mi ñëw gis nga jat gi bu àggee ba ci fi muy waxee ñëwal du naan ñëwal waaye wéyul lay wax
xam nga wolof yu xóot yooyu wolof yu xóot la du la wuyul waaye xëyul waaw loolu mooy dafay dafa xam nga loo gis am na verbe. waaw tubaab di wax dafay conjuguer verbe. waaw dégg nga mooy xëyul dégg nga moo tax mag ñi loolu waxu saalu la xëyul wala ko laay mag ñi ñoom danoo baax. waaw yal na nu leen yàlla fayal. amiin amiin yal na nu leen yàlla fayal yal na nu leen yàlla fayal. amiin ndax ñoom loolu rek la ñu yeyoo léeg-léeg da ngay sëgg seenu mbind te xam ne ñii seenu mbaax xamoo foo koy takk. waaw danoo baax rek moo tax ñu boccal ñu fi loolee. dégg nga te Sénégal moo doon dëkk boo xam ni daanaka xam-xam géej la fi xam nga lu may bañ ci suñu réew mi li dal Mali dal ñu. Mali mooy tund xam-xamu àdduna. te dañoo xulle ba léegi. xam-xam bu ñuul moo ëpp Mali léegi. lu ma lay wax lu ma ci xam la waaw xam-xam bu ñuul léegi dane fa xus jinne yu bon dugg fa topp. moo waral Tumbuktu ak li fa yàlla def ci baati. bu demee bay am ay terroristes yu fay ñëw di yàq. nga xam ni ñoom la leen suñu maam dénkoon wàcc nañ ko. kon ñun Sénégal nañu geetaruwaat. gën a taxawaat fi ñu war a taxaw. ndax li dal Mali mën na noo dal. waaw man li may tiit mooy dee ba fi ay gone yu yambar yoo xam ne duñu mën a topp li nga xam ne moom la mag ñi. daan toftaloo. Chinois yi ñuy jël di leen nawloo ndax fi ñu jugee ci torox tàngi ba àgg ci teddaangi gi. du liggéey leen ko may képp de waaye fonk seeni mag cëral leen. moo leen ko may. te ñun xam nga tubaab dafa réussir mission am. ci Afrique waaw tey tey da ngay jël benn tubaab nga topp arbre généalogique la tudd waaw mooy xeet nu fu mu jóge waaw nga topp ko dem ba génn fi mu bokkeek Napoléon fi mu bokkeek tubaab yu alku yu bon yooyu waaw fi ñu bokkee nga mën koo génnee tey nga jël fii kenn ne ko limal ma say juróom-ñaari maam mu limal la ñett wala ñeent ne la xamul li ci topp. xoolal loolu te ñun noo njëkk yi maam tubaab bi gën leen yi maam it waaw xooluñ leen waaw kon loolee ñun duñ ko am ba noppi léegi la ñuy door a xam ni sax yonent yàlla Muusa nit ku ñuul la woon. daa am nag ñu ma weddi ndax am na ñoo xam ni seen benn yoon seen xel deful yàlla nattoo na leen jàpp ni yonent bu ñuul ma sa am ci àdduna. ndax tubaab bi dafa dem ba gëmloo leen ni tant que yaa ngi der bu ñuul dangaa alku yow amoo ay maam yàlla jaaralewul si yow yonent. jaarale si te xam nga yàlla mën a àtte te bëri histoire. yow da ngay xool tey dëkk yi nekk ci àdduna bi yëpp fan moo am sëñ Tuubaa fenn amul sëñ Tuubaa ñun fekk am sëñ Tuubaa waaw xam nga yàlla du mën a fay waaw ku ko defal mu defal la waaw dëkk boo dem ci àdduna fenn amu ko waaw fenn amu ko te it kenn du ko amaat nag waaw benn la woon jël nañ ko te mat nañ bool bi ba mu set kenn du ko jariñoo waaw ñun la yàlla dogal ñu jariñoo ko dégg nga foo dem ci àdduna du ko am waaw kon yàlla na yàlla barkeel amiin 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 def taw féex a xéewal amiin amiin te nu gën a góorgóorlu gën a wakkiirlu gën a fagu gën a fàggu dégg nga li waaj naan na fépp dëgër këcc waaw zahir yi na dëgër baatin yi na dëgër ñu nekk ci tubaab bi nañu jàng école yi ba naan këyit yëy ko lekk ko jeexal ko ndax réew mi li koy mën a yokk mooy kenn ku nekk fa nga nekk nga góorgóorlu sa kéem kàttan ba loolee nga doon ci ab gaynde gu boof xam nga gaynde gu boof moom caaxaan da koo yëkkat dégg nga kon yàlla na yàlla barkeel amiin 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 barke salaatul faatiha amiin kon mucc ak mas li sëñ bi wax rek mooy di si gën a am solo rek mooy respect bi nga xam ne ni war nañ ko mën a jox suñu mag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi bàyyi xam-xam bi nga xam ne nii suñ ko bàyyi noonu mën na réer war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ci lay wax man maa ngi fàtte sax kii bi émission bi wooj gi da ngay wut nit ki dem nga bëgg mu ñëw muy sa jëkkër mu abandonné wala kële waaw loo gis mu am lu bon am na ku baax wala mu doon sa doom joo xam dafa jekk saay fàq nga bëgg koo wooj da ngay jël yëreem ak yow sa mbubb
nga boolee kook deru kundul nga ëw ko takk ko sa ndigg dana ñëw xam nga loolu dafa yomb waaw yëreem ngay jël ak yow sa yëre nga teglante ko ëwee ko deru kundul nga takk ko sa ndigg fu mu mën a nekk dana ñëw incha allah waaw loolu na ko ñëpp def lu yomb la di wax waaye bul ko def sa jëkkër ju tukki rek yàgg jigéen ñi léeg-léeg dañoo fiir nobaate ba kii du sotti de waaye jëkkër ju def si at fukki at ak juróom nag dañ waaye loolu moom jaru woon tukki sax waaw jaru ko woon waaw di wax tukki moom juróomi at waru koo wees waru koo mun a wees waa kay di la wax ne adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Golf Sud di wax ni téléphone yi ñoom ñoo nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam